jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ñuy àndal ci seen rubrique fait divers yi ñi ngi leen di nuyu jaajëfal leen foo leen mën a ne ci dunia rawatina ci biir réew mi bala ñuy néew nag dañ leen di jox seen clé ngeen ubbi seen rubrique fait divers mooy lan da ngeen di bës s'abonné ci suñu seen YouTube yi moo xam Thiès Info TV wala Thiès Info Sénégal Actualité boo leen bësee li nga xam ne moo di abonné bi ba pare ngeen laal cloche de notification bi bu ko defee vidéo bi foo leen mën a nekk rek muy visionné ci seeni téléphone su loolu passé itam ñu ngi sàkku ngeen koy commenté ak di ko partagé ndax lu am solo la tey dañu fas yéene dem ci diwaanu Sandiara foofu day dañ leen a indil benn cas boo xam ne vol de bétail la maanaam sàccum jur ci sàccum xar ci ay jur wala gétt loolu lañ leen fas yéene waxtaanal muy benn waay boo xam ne am na ñetti soxna ngir nag mën a préparer tabaskeem tax na ba jël na xarum jàmbur ca marché Sandiara ba ñu gis ko ba teg ko loxo ginnaaw bi premier ministre doon fa ñëw niki samedi ji ñu génn moom waa jooju ci ñetti jabar yi am na juróom-ñeenti doom jëf ji nag def na ko jàkkaarloo naag tribunal doon layoo niki talaata mbokk yi fee boobu lañ leen fas yéene nittalil boo leen taaxeloo ñu faram-fàcce ko ay ca ñu dem. bu mel ni procès bi nga xam ne amoon na ci tribunal bu grande instance bu Mbour procès bu yéeme woon la ndax ña fa nekkoon ñëpp dañoo am ak njaaxle ndax fait divers bu mel nii mësuñu koo gis wala amaana sax ay xar daaneen ko jël ci tabaski gi waaye bu mel nii day bees tàkk la def ci seeni gët ba tax na daal assistance ba maanaam ña fekke woon layoo ba yépp keroog ci tribunal ba ñoom ñëpp a sëngee moom ndax nag kersa gu rëy gu leen jàpp jenn waay di wuyoo ci turu LS moom day moo bëggoon a wut xarum tabaski mu baax jébbal ko ak njabootam demul nag liggéeyi ngir am xar moomu wala sax mu xool ay pexe yoo xam ne lew na te tabaski bu ko rayee ay njabootam amum tabaski dafa daal di jubali ca marché hebdomadaire bu mag ba am ca Sandiara ca diwaanu Mbour ca département ba mu demee mu yenu fa xarum jàmbur moo xam ne borom de yi dafa yoroon géttam ca biir marché ba doon jaay xar ya loolu nag mi ngi amee samedi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin wi nga xam ne ci la ñu nekk ba 11h ci suba jotee moom LS mi nga xam ni ma nga bàyyi ko ca diwaanu Kaffrine ñëw Mbuur di liggéey am na ñetti soxna am juróom-ñeenti doom amul benn xalaat bu muy def ni naa bëggal sama juróom-ñeenti doom yi ak sama ñetti soxna yi ci tabaski ba ndawal la ñuy togg mu nekk ndawal lu lew ba ko lekk mu rees dafa lal pexey sàcc ñëw yenu xarum jàmbur mi parce que jàppoon na ni marché ba hebdomadaire bi ni muy xumbee ak premier ministre ba fay ñëw di Amadou Ba te dénk ko wàllum yar jëm ci ay jur jàppoon na ni ambiance boobu war na caa def la nga xam ne moo di plan BM bi mu lal ba mën ko réussir mais sarax daldi xëddeen bu ñu sukkandikoo ci source bi ambiance bi bari loolu daral bi nit ñi jënd ak jaay kenn ku nekk di wax oto yi di corné saret yi mu mel ni ambiance boobu kenn mësu koo gis lu dul keroog nan la def mbokk internet yi xam na ni premier ministre ñi ngi koy xaar monsieur Amadou Ba ci foofu ci Sandiara mu war a ànd ak délégation bu takku dafa génn ndànk marché bi fekk boobu opéré na xar mi ci gétt gi ba lal plan ba xam ni nag war na koo mën a yóbbu waaye exécution bi moo des dinañ ci ñëw nan la def laata muy exécuté dafa génn dem ci benn garab toog fa lu diiru yàgg xalaat plan bi ndax bu ma ko jëlee xam naa cim xelam dinañ ma jàpp ndax nangam ba ay calculam mat mu daal di ñëwaat dugg ci biir daral bi bi mu duggee jubali ci gétt gi nga xam ni fa la doon nemmiku xar ma daal di ñëw tànn xar mu baax diri di génn di dem fekk ni borom gétt gi bu yàggul dara la jóge voyage indi lu toll ci téeméeri xar ak juróom fukk 150 moutons moom la wàcce ca dara du Sandiara fas yéene koo jaay moom LS jàpp nag ni kenn gisu ko fekk am na benn waay boo xam ni sori na tuuti gétt gi waaye ma ngi koy bàyyi xel bu baax a baax mu ñëw jël xar mi génn fekk sax jamono boobu ci gétt googu am na ci jenn waay ju fa soxla fukki xar te mi ngi nekkoon ci diggante waxaale ngir mën a ramas fukki xar yóbbu kon 150 moutons yi door a wàcc bu ci fukki xar yooyu génnoon day daal di des 140 moutons ak moom bi mu sàcc mu des 139 moutons bu fekkoon raw na daal di génn am fit nag loolu jël xar mi diri ko génn dem yoonam jàpp ci béjjën yi
naka la dem nag bay génn daral bi rek waa ji ko gis daw ñëw déy borom xar mi ni ko am na ku ma gis day jàpp na ci sa gétt gi ba diri ko te ni ma ko gisee muy demee nduru koo xam ne jënd na xar mi parce que mi ngi diri xar maa ngi ñaaju di teg tànk yi ci suuf di diriku di bañ muy bësantikoo moom di jàppanteeg moom ba génn sorewul nag xam naa bu génnee moom dina yëg tali bi waaja ànd ak i mbooloo daw dabi ko bi nu ko dabee ñu ni ko cirix jàpp bi nu ko jàppee mu taxaw di ndeysaanu gaa yi wër ko encercler ko ñi di diri ay yat kenn ku ci nekk bëgg ko yeni yat ful ba ñëpp fàq wuti ko mu mel ni tey bu nu ko dóoroon rek dina fa jële tooy goo xam ne dootu ko faju ba àddunay tukki bi loolu amee mbokk internet yi ñu daal di koy jiital yóbbu ko nag ci way takku der yi ndax li mu def dafa rëy jiital ko jiital xar mi bi mu ñëwee itam mi ngi naan gaa yi moom day ab dokeer la woon waaye dafa gis ni jamono bii daal géej gi dafa sàmbaraax ndax dara doxut bëgg na daal ay koppar waaye mënu koo am kon nag faaw mu lal pexey sàcc ngir am lu mu yóbbu Kaffrine ndax ñetti soxna ak juróom-ñeenti doom ña ngi koy xaar ci tabaski gi te moom fi mu toll nii période conjoncture bi da koo jàpp loolu maanaam dund gu jafe gi ak réew mu taan mi nee na da koo jàpp loolu ba tax na amul woon yenn pexe yoo xam ni lu dul sàcc alalu jàmbur dem jaayi ko wala diri ko yóbbu sa kër rey ngir sa njaboot am tabaski moo ne woon cim xelam ñu daal di koy déglu bi mu ko mettre garde à vue nag ñu defeere ko bañ ko defeeree mbokk yi ci talaata ji ñu génn jàkkaarloo nag àttekat yi ca tribunal grande instance bu Mbour foofu day moom lañu ko jiiñ yépp nangu na ko ci kanam ak àttekat yi ñëw nag di nit li na mu la taxoon mu sàcc ak na mu sàcc xarma ak nan ko jàppee chaîne boobu yépp nettali na ko mais li ci gën a doy waar rek mooy mbooloo mi moom amul benn kersa boo xam ne rus na leen lu dul moom lu ko sentir rek ci la nga xam ne def na ko ci jëf ju ñaaw jooju mu def ko nee na bëggaloon ay njabootam maanaam juróom-ñeenti bant yi ko yàlla dénk ak ñetti soxna yi te itam poosam vide na ndax foofu muy liggéeyee amul benn xaalis boo xam ne ma ngi ko fay jële mu tiit ci boppam mais loolu doy na waar dinañ ci ñëw bu ñuy faram-fàcce ponk yi waaye li ci gën a doy waar rek mooy bi ñu ko jàppee bi ñu ko taxawalee ci kanamu tribunal bi ngeen baal ñu dafa nettali lépp ba wax ni quai de pêche ba mu doon liggéeyee ci douane Mbour daal jamono bi dafa sëngee mam am dafa taxaw dara demul dara dikkut li waral loolu nag mooy dund gu metti ak réew mu ñàkk xaalis te moom fii ak tabaski daanaka ay fan a ci des mu war a jóge Mbour ba Kaffrine war a paas bu seer dem war a dem ñetti soxnaam préparé soos yi niy def ak xeet yu ni mel yépp berne ko ak njabootam bég mu lal plan sàcc moom loolu la nettali ci kanam mu àttekat yi mu nekk loo xam ni doy na waar loolu mbokk internet yi waaye nag moom fi nga xamee ni nag débat d'audience ma ngay jeex président tribunal ba daal la mu ko dénk daal mooy ay kàddu yu doy waar xas koo xas ba mu ne rab waaw da ko sermoné ñoom yëkkati kàddu yoo xam ni ndeysaan ci borom kër bu day noonu ak ñetti soxna yi mu bàyyi ginnaaw xoolal responsabilité bi mu yenu ak jëf ji mu def mi ngi mel ni mu jóge ca kaw rek ni dara ci suuf wala ñu élevé ko ba mu jug mu bañ ne ci suuf laa jëm fi mu toll nii dimension boobu la taxawee président tribunal bi di ko sermoné kàddu gu ne mu yëkkati ko gàcc ko waaw nga nekk responsable say doom tabaski ni mu neexee nangam ainsi de suite di ko sermoné mu ni yàcc amul benn solution bu muy def parce que nag jëf ji mu def dafa doy waar dem lu day ni dara lu Sandiara di sàcc am xar ngir sa njaboot dafa doy waar mbokk yi tribunal daal di nag jël ab décision waaye tëj nañ ko ñetti weer yoo xam ni du dem kaso maanaam assorti du sursis waaw moom lañ ko nag finalement parce que dañoo xam ni dafa juum donte soxla na waaye anam bi mu awoon léwut moo tax tëj nañu ko ñetti weer yoo xam ni maanaam du dem kaso waaye nag yoon da koo gàll la nga xam ne moo di justice ci kawam kon mbokk yi fee baa ngi nii muy benn waay boo xam ni ñetti soxna la am ak juróom-ñeenti doom dëkk ca Kaffrine doon liggéey ab docker foofu ca quai de pêche bu Mbour dem ni ki samedi sàcc am xarum jàmbur ca marché Sandiara ba ban jàpp ko may laaj man
ndax moom fi mu toll dafa jàpp ni dokkee rek ci la yàlla rëdd wërsëgam wala déet parce que bu dokkee doxut war ngaa mën a futtiku def manœuvre boo amul boo complexe war ngaa mën a jël 1 mois boo xam ne da ngay yenuy birig ak a joxem ciment journée 2000 francs boo ci amee weer 60 000 francs mën naa jar am xar wala nga wut sa bëy bu duuf sa bëy bu baax woo xam ne ku tufe rek bisu tabaski nga dem wut sa ñaari kiloy soble sa ñaari kiloy pomme de terre tufe comme ñëpp parce que li ci am solo mooy li ngay rey mu barkeel beneen bi ci des moom mu ànd ak ni ko l'islam recommandé beneen bi ci des mooy nga bégal sa njaboot waaye amoo benn xalaat liggéey yu bari nekk fi yow kay est-ce que nekk woon sax sàcc bu qualifié parce que sàcc bu qualifié mooy def prétexte yooyu mënoo yor ñetti soxna yor juróom-ñeenti doom ak responsabilité tabaski xalaatoo dara lu dul jël alalu jàmbur ban lay jàpp buñ la wéeroon yat ban lay toggal xewar wala suppal la nag wu doxee Mauritanie ba Sénégal kooku yaa ko teg sa bopp parce que li nekk responsabilité doxewoo ko mu nekk fee bu doy waar beneen bi ci des li tax tribunal ba